Majmul Bahraini Baramay géejum Bambulaan xutbu saman ñëw na Soodaan Sidi Baramay Majmul Bahraini Baramay géejum Bambulaan xutbu saman ñëw na Soodaan Sidi Barhamay bokkul leen gaaw ku ci bañ xalku mbaa nga dee ci gàcce mbaa nga torox kenn mbooloom Sidi Barhamay xetu mag wa dal na tëdd leen gaaw ku ci bañ xalku borom ngir ma ñëw na Soodaan Sidi Baramay xetu mag wa dal na tëdd leen gaaw ku ci bañal ku borom ngir mi ñëw na Soodaan Sidi Baramay xetu mag wa dal na tëdd leen gaaw yéen ku ci bañal ku borom ngir mi ñëw na Soodaan Sidi Barhamay Hadratul Qudsi ku fa dem tey yërëng ndaw lu weet kaabal maa ngi kampe Soodaan Sidi Barhamay Hadratul Qudsi ku fa dem ba xaatir melaw pey ba bilaay silaaw da ngay ngërëmaan Sidi Barhamay Hadratul Qudsi ku fa dem ba janoog jëmi pey ba bilaay silaaw da ngay ngërëmaan Sidi Barhamay mboolem alam yi ci biir mulku ak yi ci malakoot xaalam boo ci taxaw janloog Sidi Barhamay jënu baleena peese lay àndal dëkkuloo Soodaan peese beela tuuse Soodaan Sidi Barhamay xaalam bañ la jëlee ku fa demoon yereng ndaw lu weet kaabal maa nga kampe Soodaan Sidi Barhamay aboo yadul bistaani Barhama kombal man ko garde malaw laxla Sidi Barhamay asanal bushriyu mbambulaan la Barhama kombal man ko garde malaw laxla Sidi Barhamay Abdul Qadir Jaylaani Baghdad Barhama kombal jasbu banko fekk bada Sidi Barhamay kuma weddi am nga ragga xol warlu nangal ku mbaa nga torox kenn mboolo Sidi Barhamay amin amin ku ne amin yal ngay xaas nangu leen ñaan gi may ñaan yéen ahlu Barhamay yal na yàlla boole ñu ca kuréel ga jëm ànd ak bàyyi keroog yow muy baasoona Sidi Barhamay yal nañ bokk ci sàpp su ko weesoo sa jëm yelli yi na yàlla bu ñu réeroo kaamil Sidi Barhamay yàlla bu ñu yàqu te bu ñu yàqule bu ñu uñi mboot yal nañ dee ci sopp suñu baay Sidi Barhamay am xaawu ba newoon ca réewu rishi loolu doy na waar bu taxuloon ak baram dañ jeex Sidi Barhamay am xaawu ba te ci ëllu rishi tuuti kon ñu jeex am xaawu moo ay ji mas joo Sidi Barhamay am xaawu ba jàpp nit ña ak jur ga di ko xoolee doom ya ëllu rishi xawl nañoo jeex
Sidi Barham may ba dégga métte am Salata ibn Sarhan daldi mer ba xaal daldi egg ca pey ba téléphone Sidi Barham may am Salatu kon ne nanu Barham walul bala ñaaw an xaaw yaa ngi ñiy suuxal Majmul Bahrayni Barham ay géejum Bambulaan xutbu samaan ñëw na Soodaan Sidi Barham ay Majmul Bahrayni Barham ay géejum Bambulaan xutbu samaan ñëw na Soodaan Sidi Barham ay bokkul leen gaaw ku ci bañ xalku mbaa nga dee ci gàcce mbaa nga torox kenn mbooloom Sidi Barham ay xetu mag wa dal na tëdd leen gaaw ku ci bañ xalku borom ngir ma ñëw na Soodaan Sidi Barham ay xetu mag wa dal na tëdd leen gaaw ku ci bañaal ku borom ngir mi ñëw na Soodaan Sidi Barham ay xetu mag wa dal na tëdd leen gaaw yéen ku ci bañaal ku borom ngir ma ñëw na Soodaan Sidi Barham ay xadaratul qudsi ku fa dem tey yërëng ndaw lu weet kaabal maa ngi kampe Soodaan Sidi Barham ay xadaratul qudsi ku fa dem ba xaatir melow pey ba bilaay silaaw dangay ngërëmaan Sidi Barham ay xadaratul qudsi ku fa dem ba janoog jëmi pey ba bilaay silaaw dangay ngërëmaan Sidi Barham ay mboolem alam yi ci biir mulku ak yi ci malakoot xaalam boo ci taxaw janloog Sidi Barham ay jënu baleena peese lay àndal dëkkuloo Soodaan peese bee la tuuse Soodaan Sidi Barham ay xaalam bañ la jëlee ku fa demoon yereng ndaw lu weet kaabal maa nga kampe Soodaan Sidi Barham ay Aboo Yazul Bistaani Barhama kombal man ko garde malaw laxla Sidi Barham ay Asanal Bushriyu mbambulaan la Barhama kombal man ko garde malaw laxla Sidi Barham ay Abdul Qadir Jaylaani Baghdad Barhama kombal jas bu ban ko fekk bada Sidi Barham ay kuma weddi am nga ragga xol warlu nangal ku mbaa nga torox kenn mbooloo Sidi Barham ay amin amin ku ne amin yal ngay xaas nangu leen ñaan gi may ñaan yéen ahlu Barham ay yal na Yàlla boole ñu ca kuréel ga jëm ànd ak baay keroog yow muy baasoona Sidi Barham ay yal nañ bokk ci sàpp su kowe sa jëm yelli yi na Yàlla bu ñu réeroo kaamil Sidi Barham ay Yàlla bu ñu yàqu te bu ñu yàqule bu ñu uñi mboot yal nañ dee ci sopp suñu baay Sidi Barham ay am xaawu ba newoon ca réewu Rishi